asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door revue de presse bi ca Espagne fekk journal bi di Marca ma nga fësal ca xëtam mu njëkk Antoine Griezmann muy yëkkati kàddu ñun de ci kaw rek lañ war di nekk ba pare di yëngal équipe yi nekk ci championnat bu Espagne. loolee kàddu Antoine Griezmann la Marca moo ko dataloon séq ak moom waxtaan waaye Griezmann lim xam ne moo di ci atum 2024 mi bëgg nay gis lool supporter yi Atlético Madrid yi ak mbégte te li bëgg moo di balaa saison bi jeex ñu yóbbul leen ab trophée maanaam gagné ab coupe yóbbu ko ca Atlético Madrid. journal bi di AS mi ngi séqaloon waxtaan moom ak Miguel di coach bu Girona Miguel nag lim xam ne moo di yaakaaruma ne Girona dina jël championnat bi donte jamono ji moo nekk ci première place ba waaye lim xam ne moo di yaakaarul Girona jël championnat bi loolee nag kàddu entraîneur bii di Miguel la moo koy becc ci démb dénku ko AS xam leen nag ne duñ maye dara waaye teg ca ne man samay joueur lu ci bëri dama leen di wax ne maa leen gën a xam football ndax kat li may xool ci football duñ ko xool man lépp laay xool ci football. AS googee nag moo xam leen ne Rodrigo blessure ba mu am garaawul te suba Real Madrid bu ñuy dem ca Cadiz war a jàkkaarloog moom Rodrigo dana bokk ca ñee dem ca match boobee waaye it gone gii di Koke nekk ci Atlético Madrid di seenub capitaine mi ngi ci journal bi tey jii nag Koke bu Atlético di jàkkaarloog Mallorca bu 20h jotee lay joué 600e match am maanaam tey jii lay joué juróom benn téeméeri match ak Atlético Madrid. journal bi xam le na ne tey jii Barcelone bu ñuy dem ca Vallecas Gavi du leen topp ak Ter Stegen ki ci ñëw lu gën a yaatu mooy journal bi di Mundo Deportivo nekk ca Barcelone ma nga fëtal ci xët wu njëkk woo Frenkie de Jong ak Ter Stegen Xavi nag tey jii buy dem ca Vallecas test dëgg la fa am waaye du yóbbaale Gavi mi ngi doog a joué match ci saison bi nag boo xam ne Gavi du ca bokk Ter Stegen tamit du ca bokk waaye tey jii mën nañoo compter ci Frenkie de Jong ginnaaw ñaari weer yoo xam ne footballu ko doomu Pays-Bas bi di Frenkie de Jong pare na te bokk na ca liste ba te dina jongante match bi nga xam ne tey jii Barcelone war na cee jàkkaarloog Rayo Vallecano ca Vallecas bu 15h jotee waa Atlético Madrid tamit ñu ngi journal bi tey jii liñ bëgg mooy wéyal ci li nga xamante nii ci lañ nekk di am ndam tey jii nag bu 20h jotee bu ñuy jàkkaarloog Mallorca ca Wanda Metropolitano di seenu kër ñu am ndam wéyal ci lañ ne waaye Espagne U17 yi tamit ñu ngi journal bi toog nañ ca coupe du monde U17 ba démb Allemagne lañ doon jàkkaarlool tiro bi lañ leen dërmalee journal bi di sport nag ma nga fësal Iñaki Peña ca xët wu njëkk wa mbir mi de mi ngi cay loxo ku muy waxal Iñaki Peña ndax kat tey jii mooy taxaw ca camp Ter Stegen du bokk ca match ba li ko waral moo dafa am blessure waaye nag Iñaki Peña mi mooy taxaw ca camp Xavi nag tey jii lay joué première match am boo xam ne du ci boole Gavi waaye dina ci mën a boole gone gii di Frenkie de Jong waa Espagne U17 tamit journal bi nee na fii la seenu yoon di yam ndax kat toog nañ Allemagne moo leen duma ci tiro bi bala ñoo génn Espagne nag ma fëgg journal bi di Stadio Deportivo la ñu ca gën a intéressé mooy bëgg gi nga xam ne Milan bëgg na ko Assane Diao journal bi di Stadio Deportivo nag moo ko xamle nee na donte sax ay club yu bëri bëgg nañ ko ca Premier League ba jamono ji moom AC Milan nekk ca Italie dañoo teg seeni gët gone gii di Assane Diao journal bi di l'équipe ne ca France ma nga fësal Ousmane Dembélé ca xët wu njëkk wa style ousmanien loolu la journal bi xamle démb nag Paris Monaco lañ doon jàkkaarlool ca Parc des Princes duma ko juróomi bal ci ñaar 5-2 Paris Ousmane Dembélé dugal na Mbappé dugal na Vitinha dugal na Gonzalo Ramos ak Randal Colomani dugal nañ waaye Balogun it ak Minamino ñoo dugal ci côté Monaco match bu neex la woon nag waaye Ousmane Dembélé moom da caa def match bu rëy ba pare dugal ci première bitam moo tax journal bi Le Parisien xam leen ni démb de Ousmane Dembélé moo boot waa Paris Saint-Germain waaye it waa Marseille ñu ngi journal bi ñoom moom tey jii la ñuy dooraat bu 20h jotee Strasbourg bu Habib Diarra la ñuy jàkkaarlool ca Italie la Gazzetta dello Sport ma nga fësal match bu rëy bi war a am suba ci diggante Inter ak Italie match boobee nag match bu neex lay doon moo tax journal bi ne leen nañu bind taarix nag suba nag match boobee ku ca gagné rek mën ngaa jël scudetto bi donte jeexagul waaye ku gagné suba yaay toog ca première place ba waaye journal bi ñëw na ci waa AC Milan tey jii nag Fiorentina la ñuy jàkkaarloo bu 19h45 jotee Francisco Camarda nag di gone gu am 15 ans Pioli woo na ko tey jii bu footballee ca match boobee mooy doon gone gi gën a ndaw football ci championnat bu Italie journal bi Tuttosport tamit ca derby boobee lay wax waaye ma nga fësal Chiesa ci xët wu njëkk wa Maximiliano Allegri di coach bu Juventus am na yaakaar de ndax kat gone gi di Chiesa pare na te dafa am solo lool ci équipe bu Juventus ki ko dëggal moo di Di Gennaro nekkoon joueur bu mag ca championnat bu Italie lim xamle moo di Chiesa de muy joueur bi ëpp solo ci Juventus waaye joueur bi ëpp solo ci Italie Giuseppe Morata tamit ñu gën koo xam ci turu Beppe Morata di directeur sportif bu Inter yokk na contrat ba atum 2027 match bu rëy boobee it war a am dimanche journal bi di Corriere dello Sport ñëw na ci lim xamle moo di Maximiliano Allegri de Dusan Vlahovic la gën a bëgg mu jouer kon nag kii di Moiskin day toog ci baa bi Dusan Vlahovic doomu Serbie la Maximiliano Allegri bëgg booleeg doomu Italie bi di Federico Chiesa waaye la Corriere dello Sport nee na lu mu teg rek dina ko fekk ndax ñaari gone Inzaghi yi moom neexalun kenn muy Lautaro Martinez ak Marcus Thuram waaye journal bi nag ma nga fësal ci xët wu njëkk wa ñi nga xamante ni ñoo di waa Napoli ku ci mel ne Mazzarri di seenu coach ak Khicca ak Kvaratskhelia tey ji nag Atlanta la ñuy jàkkaarlool bu 17h jotee Mazzarri nag li mu bëgg mooy teg Kvaratskhelia Politano ak Raspadori Osimhen nag wér na te dina bokk ca match boobee waaye Mazzarri di entraîneur Napoli it mi ngi wax
lim xamle moo di man de Napoli mooy équipe bi baax bi ma mas a entraîné équipe bi ma mas a entraîné yëpp équipe bi ci gën a baax mooy Napoli. loolee de kàdduy Walter Mazzarri la waaye journal bi nee na Pippo Inzaghi perte na Boulaye Dia ndax tey jii match bi Salernitana war a jàkkaarloog Lazio Boulaye Dia du ci bokk waaye nag Lazio googee seen coach bi di Maurizio Sarri Ciro Immobile lay teg ca kaw mu départ waaye tey jii Mario Zila ak Daisy Kamada ñooy départ li ko waral moo di Luis Alberto ak Romagnoli du ñu bokk ca match boobee ndax dañoo blessé. ci Angleterre journal bi di Mirror Sport ma nga fësal Sean Dyche di coach Everton ca xët wu njëkk wa dóor ngeen seen loxo ci ëkk de ndax 10 points yi ngeen wàññi ñun daf ñuy gën a yokk doole loolee la xamal waa Premier League ba nag ñoo jël ndogal dagg waa Everton 10 points ngir ne dañ doon jalgati fair play financier bi loolee nag Sean Dyche lim ci xam ne mooy ndogal liñ jël ñëpp la jaaxal képp kuy seetaan football wala nga koy dégg rek ndogal loolee jaaxal na la waaye nag waa Manchester City ak waa Chelsea ñi ngi leen di tuumaal loolee ñoom it waaye Pep Guardiola yëkkati na ci wax nee na ñëpp a bëgg jamono ji ñu teg ay daan ci ndoddu Manchester City waaye Manchester City même buñ ko doon wàcce di ko relégué di ko yóbbu ci Ligue 1 ba Ligue 1 ba nag mooy 3e division ba ña fay football mooy ñi bëgg ñëw ci championship bi boo ñëwee championship doog a jéem a yëg ci Premier League ba waaye Pep Guardiola nee na même buñ leen wàcce woon ba foofu day wéy di tàggat équipe bi di Manchester City. Mikel Arteta di entraîneur bu Arsenal tamit mi ngi ci journal bi moom nag bokk na ci coach yi dàqat duut baaraam dogale arbitre yi maanaam li arbitre yi di dogal bokk na ci ñi ëpp luñ koy critiquer waaye nag lim xam ne moo di duma noppi dinaa wéy di wax li ma metti. Daily Telegraph nag ma nga fësal ci xët wu njëkk wa Nicolas Jackson ak coach sub Manchester City bi di Pep Guardiola la Pep Guardiola waxoon ca Mirror Sport rek moom la Daily Telegraph ba mu waat waaye it mi ngi fësal Nicolas Jackson ci xët wu njëkk wa di wax nan la tàmbalee football ci ay tànki neen ba ni muy ñëwee ci Stamford Bridge. Nicolas Jackson nag dafa dellu si woon ci histoire am maanaam ci taarixam lim xam le moo di man de ba may nekk xale dama bëggoon lool Cristiano Ronaldo amoon naa sama benn maye boo xam ne ab chemise la woon waaye man maa ci defoon Cristiano Ronaldo akub set ci sama big laa ko binde woon loolee kàdduy Nicolas Jackson la nee na maye boobee bu ma bëggoon lool la nag dama ko daan sol lu bëri nee na dama daan nurlu Cristiano Ronaldo lool de waaye da daan jafe lool ngir nga seetaan ay matsam ndax bala nga koo seetaan da nga daan fay loolee kàdduy Nicolas Jackson la waaye neen nag man bu ma daan football tànki neen laay footballé wala dàll yi ma war a jàng jee école moom laay jël di ko footballé nee na nag bi muy am 16 ans ci lañ ko njëkk a jëndal dàll yooyee yaayam moo ko jëndaloon bi muy am 16 ans léegi nag juróom benn at la waaye neen dàll yooyee bañ ko koy doog a jëndal tàmbul woon di ko footballé waaye mujj gi doon na ko footballé nee na moom nag tàmboon na lool football tànki neen ndax bi muy am 16 ans lañ koy doog a jëndal ay dàll nee na dàll yooyee sax doonutoon dàll yu bees ndax par occasion lañ ko jëndee woon gone googee doon def tànku neen ca Casamance tey jii de moom la journal bii di record du fësal ci xët wu njëkk wa tey jii nag ca stade St James Park la jëm ndax Newcastle lay jàkkaarlool bu 15h jotee loolee moo tax journal bi ne Nicolas Jackson pour garder le tempo jamono ji nag mi ngi ci forme ndax mi ngi dugal ay bi te loolee la bëgg a wéyal tey jii bu demee di jàkkaarloog Newcastle ca St James Park journal bi ñëw na ci fédération sénégalaise de football gone yi nga xam ne ñoo demoon ca Indonésie jamono ji ñibbi nañ egsi nañ ci Sénégal waaye it fédération bi recours bañ joxoon waa FIFA ngir ñu disqualifier maanaam ngir ñu toogloo waa France recours boobee annulé nañ ko génn nañ ci ba set wicci buñ sukkandikoo ci suñuy xibaar nag li tax ñu génn ci mooy FIFA lim leen xamal moo di recours bi da ngeen koo waroon a jébbal waa FIFA juróomi fan bala ngeen a football match boobee waaye da ngeen a bàyyi ba perte doog koo def stade yéene kaay tamit Nicolas Jackson ak Gana Gueye la fësal ci xët bu njëkk wa Nicolas Jackson tey ji bu 15h jotee ma nga jëm ca Newcastle waaye Gana Gueye ma nga jëm ca Manchester United moo waa Everton tey ji bu 15h jotee waaye it journal bi ñëw na ci Boulaye Dia moom ay blessure moo ko xaw a sonal bu wéree nag gone gu mën a football la te day dugal ay bi yu bëri waaye ren ji daal ay blessure ko sonal journal bi ñëw na ci match choc bi nga xam ne war naa am tey ji ci Angleterre diggante Liverpool ak Manchester City tey ji bu 12h30 jotee bu 12h30 jotee Liverpool dana jàkkaarloog Manchester City waaye it journal bàyyiwut choc bi war a am tey ji ci Ligue 1 bu Sénégal di dox ci diggante Dakar Sacré-Cœur ak Teungueth FC bu 16h30 jotee journal bi di Tribune Sport ma nga fësal Henry Kane ca xët wu njëkk wa Henry Kane de yeeweeti na waa Bayern Munich démb nag Cologne lañ doon jàkkaarlool ci match bu metti woon lool waaye benn bit ba ca am Henry Kane mi moo ko dugal loolee moo tax journal bi ne yeeweeti na waa Bayern Munich jamono ji nag mooy meilleur buteur ca Bundesliga ba am na 18 bi lu mënti am tamit xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñeel na leen abonné leen bu dee defagoo leen ko dig daje léegi ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf